ce même regroupement de collectifs qui s'était déplacé chez le Premier ministre pour soumettre, n'est-ce pas, un ensemble de documents liés au collectif. Le lendemain de ce déplacement, le lundi passé, on s'est déplacé pour déposer un courrier officiel pour saisir de façon officielle le Premier ministre sur la situation du PUD, mais aussi sur la situation d'environ 3500 familles impactées appartenant à ces collectifs. Et heureusement, alhamdoulilah, jusque-là, la réaction de l'autorité, le Premier ministre en l'occurrence, sous l'instruction du président de la République, sa réaction a été très positive et salutaire. Jusque-là, on a constaté qu'il y a arrêt des travaux sur les sites que nous occupons. Donc, nous saluons cette décision qui contribue qui est un pas vers l'apaisement de la situation d'inquiétude que nous vivons depuis des années. On avait convoqué l'ensemble des membres des collectifs le 28, aujourd'hui même. Mais hier, vers 16h, on a été convoqué par la police de Malika sur instruction du sous-préfet pour nous demander de surseoir ou bien de reporter cette rencontre, non seulement pour se conformer à la loi, parce qu'il y a eu un arrêté qui interdit les travaux et éventuellement les rassemblements dans ces sites. Nous aussi, en tant que citoyens, en tant que responsables, on se conforme à la décision ou bien aux décisions des autorités étatiques. Parce que nous sommes des responsables. Nous sommes également confiants que les autorités vont fouiller de fond en comble ce qui se trouve au niveau de Malika, particulièrement au niveau de la VDN 3. Particulièrement, encore une fois, la zone qui est, n'est-ce pas, qui est inscrite sur le PUD du décret 2023-823 du 5 avril qui a déclassé 827 hectares ou 826 hectares au niveau de la bande de Filao de Malika. Ce que nous attendons des autorités, d'abord d'installer une délégation spéciale au niveau de la commune de Malika. Parce que les populations ont assez subi d'injustice, mais aussi ont assez subi des dérives administratives de l'autorité communale, Momar Talla Gadiaga en l'occurrence. Donc ce que nous attendons d'abord, à part cette décision de délégation spéciale, on attend un audit. Le troisième point aussi, c'est l'intégration des populations, ou bien la prise en compte des populations qui occupent actuellement, qui sont les premiers occupants de ces sites. On propose également la mise en place d'une commission autonome, indépendante. Une commission qui sera composée des différents acteurs, éventuellement des acteurs étatiques, mais aussi des acteurs qui occupent le site, qui connaissent la réalité du terrain, ou bien les réalités du terrain. Il y a ce qu'on appelle les boromtol, il y a nous, acquéreurs. On souhaite de l'État la mise en place le plus rapidement possible de cette commission qui sera autonome, qui va travailler de façon objective. Pourquoi? Parce que la plupart des gens censés transmettre les informations administratives, ils étaient là. Ils étaient là, mais ils ne transmettaient pas la bonne information. Donc on ne peut pas ignorer toutes ces familles pendant des années. On ne peut pas, même, ils sont allés jusqu'à même, dans la pratique, se contredire parce qu'il y a des documents qu'ils signent, il y a des engagements et à côté, dans la pratique, on les voit encadrer des promoteurs qui viennent juste d'arriver. Donc ça, c'est contradictoire. De toute façon, nous attendons de façon très urgente la mise en place de cette commission autonome qui va travailler sur la prise en compte de ces populations, de ces acquéreurs de bonne foi, de ces populations qui ont acquis sur la base de documents signés par le maire lui-même, sur la base de documents signés en partie par les services étatiques, sur l'instruction du président de la République qui avait demandé à ce que ces personnes soient régularisées. Donc cette décision ne peut pas être ignorée dans le PUD. C'est tout ce que nous attendons. De toute façon, il y aura d'autres plans d'action parce qu'on a juste voulu se conformer à l'autorité pour ne pas être collés comme motif que nous sommes des responsables. Ça fait plus de 10 ans qu'on est sur le site.
mais on n'a jamais fait de dérive. On s'est toujours conformé à la loi. On a toujours eu confiance à notre administration. Mais malheureusement, les actes que la plupart de ces administrateurs posent, vraiment ne nous honorent pas et ne nous rassurent pas non plus. Par contre, les décisions qui ont été prises récemment, comme je l'ai dit tout à l'heure, c'est des décisions salutaires. Nous remercions ceux qui avaient prévu de se déplacer. Il y a le député Guy Marius Sagna qu'on a appelé pour lui dire que finalement, on a voulu se conformer pour éviter de confrontation. Nous avons également appelé le député, Madame l'honorable Fatouba, qui est de PASTEF, qui a des militants qui appartiennent en même temps au collectif. Il y a également le député maire Baragay, qui a une grande partie de ces militants aussi, qui appartiennent au collectif. Il y a également les jeunes patriotes qui nous ont soutenus, qui ont fait une sortie que nous saluons. Parce qu'au moins, ils reconnaissent notre existence, ils reconnaissent aussi que nous sommes victimes. Nous sommes allés jusqu'à recevoir l'appel de Sablux, qui est le plus grand, je ne vais pas dire notre plus grand ennemi, mais de toute façon, il nous a causé beaucoup de tort. Ils ont voulu exposer leur situation, mais on leur a dit que, parce qu'ils reconnaissent que nous sommes victimes, ils disent qu'eux aussi, ils sont des victimes, ils ont pointé du doigt l'administration. Mais nous, en tout cas, ils ont dit que c'est l'administration qui les a induits en erreur. Donc nous, on n'est pas là pour apprécier. Ce qu'on apprécie, ce sont les opérations de démolition qu'ils ont entamées sur l'encadrement des autorités étatiques, particulièrement la police, parfois c'était la gendarmerie. Donc c'était ça comme information. Tey nag dañ ñëwoon def suñu déclaration ci li nga xamante ne moo fi xew parce que dañoo prévoiroon def suñu conférence de presse fële sa site bi tey jii malheureusement police dañ ñu woo démb xamal ni ñu dafa am benn incohérence bu am ci suñu démarche parce que dafa am benn demande boo xamante ne dañ ko waroon a déposer te déposé wuñu ko donc ñoom dañ ñu interdire sous l'instruction du sous-préfet que ni ñun mënuñu def conférence de presse bi foofu ci site bi donc ñun ay nit leen ñoo xamante ni depuis 10 ans ñu ngi foofu di yëngu mais kenn mësu ñoo xam ci lu doyadi wala loo xamante ni da ngay yàq wala loo xamante ni da ngay forcer donc on se conforme à la loi ñun ñu ni leen d'accord nañu li nga xamante ni moom ngeen wax dinañu ko def looloo waral tey ñu woote journalistes yi pour xamal nit ñi ni on a ñoom arrêté ministériel bi nga xamante ni moom lañ ñu wax ñu dañuy conformer wu ak loolu jël décision boo xamante ni ëllëg dinañu dem déposer sunu lettre boobu nga xamante demande bi nga xamante ni moom lañ ñu demandé pour ñu def ko pour que ñu mën a def li nga xamante ni moom la ñu bëgg donc tey bu ñu taxawee fii di wax c'est parce que dañu am lu ñu naqari loolu ñu naqari nag kenn teguñu ko ku dul Momar Talla Gadiaga parce que ba nu fa jëndee ay terrain depuis yàgg na moom moo ñu signaloon këyit yi nga xamante ni moo tax ñun ñu jënd foofu ñu mën a nekk foofu ñu nekk fa aussi ànd ak moom ci xeex boo xamante ni yàgg na fu nekk ñu dugal ko fi ba si présidence ba ñu fa demee ñu nag moom ñoo ànd malheureusement ñëpp xam nañ li ci xew il nous a tourné le dos donc moo waral boobu ba léegi ñun ñu nekk fi di kii mais autorités yi nga xamante ni ñoo fi nekk tey da leen di sant di leen gërëm bu baax a baax parce que def nañu déplacement dimanche bi passé dem Kër Sonko avant ba nu fa jógee am nañ information que ni lépp lu nekk si zone boobu arrêté na travaux yi donc dañ ko ciy remercier di saluer décision bi nga xamante ne état bi moo ko jël ci wàll woowu beneen bi ci des ñu leen di ñaan ñoom autorités yi lu mu gën a gaaw si suñu situation ñu taxaw ci parce que aussi ñun dañoo jiite ñoo xamante ni ay néew gi doole lañu ay nit ñoo xamante ni ñii ñu ngi ci location fin du mois bu jotee balaa ñu ko lijjanti dañuy sonn trop fu nekk la ñuy dugg de gauche à droite am ñoo xamante ni fa nu dëkk tey ndox ma nga fa taa ba nii may wax ak yow nawet bi jeex na bu yàgg ndox ma nga fa taa bu nawet bi ñëwaatee xaw ma lu fay xew donc nan ñu dimbali nu mu gën a gaawee ñu régulariser suñu situation loolu la ñuy demander beneen bi ci des ñu ngi demander à ce que l'État mu mettre en place benn commission boo xamante ni ñun dañ ci nekk ay acteurs ñun ñi nga xamante ni tey ñoo occupé site bi foofu ñu am fa des représentants ñi nga xamante ni ñooy borom tool yi aussi ñoo ñu jaayoon am fa des représentants parce que rapport yi nga xamante ni moom la ñi fi nekk boog les démembrements de l'État yi fi nekk rapport yi ñuy joxe c'est les mêmes têtes qui étaient là te dañu doon seetaan donc ñoom ñi nga xamante ni ñoo koy jox rapport yi ñoom ñi fi nekkoon démb ñoo fi nekkaat tey bu continuer di xool rapport yooyu amaana duñ ko jox la réalité des choses ñun ñu bëgg nag moom ci boppam
mu jël benn commission mu mettre en place benn commission boo xamante ni day regrouper non seulement des représentants de l'État mais des représentants des collectifs et des borom tool donc loolu la ñuy demander état. voilà beneen bi si topp ñu ngi demander aussi mu def audit foncier bi nga xamante ni moo nekk sur tout le long du littoral li ko dalee Yëmbal ba Malika. parce que su ma waxee loolu am na benn 37 hectares boo xamante ni joxe woon nañ ko fa moo waral maire ni foofu dafa am ay problème ñu may ko 20 hectares pour mu fay ko yan problème dafa war a am te impact yi nga xamante ni moom la waroon a jox foofu liñ ko joxoon ci ay hectares 37 hectares ça suffisait largement doyoon na sëkk donc yan problème la am foofu ban ko war a mën a jox 20 hectares yoo xamante ni ci ay toolu jàmbur lañ ko teg donc 20 hectares yoo xamante ni ci ay toolu jàmbur lañ ko teg ñooñu nekk ay membres ci collectif bi donc loolu aussi ñu ngi demander état bi mu def benn audit boo xamante ni dinañ xam exactement li xew foofu. beneen bi ci topp dañuy demander benn délégation spéciale au niveau de la mairie de Malika parce que population yi sonn nañ Momar Talla Gadiaga lam fa def bari na lam fa yàq moo ëpp lam fa defar donc ñu ngi demander à ce que ñu jëlee ko fa ñun dem nañ sax ba déposer benn plainte contre Momar Talla Gadiaga mais jusqu'à présent amuñu ci benn suite auprès du procureur fa lañ déposer suñu plainte mais depuis lors amuñu benn suite boo xamante ni wax nañ ñu ko ci plainte boobu. ñu ngi demander état bi ñu def ñu réviser PUD bi nga xamante ni moom la ñu lal foofu te ñëpp xam na ni PUD bi la ñu fa def mooy la fa nekkoon avant déclassement bi ñun ba ñu defee demande de déclassement bi président Macky Sall demandé woon à ce que ñu régulariser ñu ñoom dañu jëlaat la fa nekkoon ñu reconduire que donc état bii fi nekk soo moytuwul dinañ leen kii ci même erreur yi nga xamante ni moom lañ defloo woon Macky Sall jëlaat ñi fi nekkoon reconduire leen xaw ma nag ñoom ak ñoom la leen seq ci suuf mais am na loo xamante ne lënt na suñu bopp à chaque fois bu ñu waxee les mêmes promoteurs la ñuy jëlaat ñu tegaat leen foofu ñu ngi demander état bi mu réviser waat PUD bi nga xamante ni moo nekk ci zone boobu.